J'espère que yéen a ngi si jàmm man nit maa ngi si jàmm da leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si vidéo bi day ñëw si benn vidéo bu am important boo xam ne dina intéresse ñi nga xam ne day yëngatu si wàllum comptabilité moo xam pharmacie wala cosmétique wala li nga xam moo di alimentation léegi ñu bëgg di def seen propre facture vert ak seen clients yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di jënd seen produit tey si biir vidéo bi dañ leen wax nag ngay def ba créer say propre facture ak sa téléphone portable par exemple bu fekkee ne yow da nga yëngatu si wàllum alimentation léegi nga bëgg def client boo xam ne jënd na rek wala mu jënd benn somme boo xam ne maam bëgg nga ko defal total mu xam li nga xam ne lan ak lan la jënd léegi nga bëgg a def facture au lieu ngay jël sa bic ak feuille di jël sa papier di jël sa temps bépp léegi mën nga jël sa téléphone portable nga créer ak sa propre facture comme yeneen facture yi nga xam ne noonu nga koy gisee léegi mën nga ko def léegi ak sa propre téléphone léegi nga envoyé ko client bi wala nga imprimer ko daal ko koy jox reçu bi voilà pour bu ko defee dina xam exactement lan la jënd parfois da ngay gis koo xam day yëngatu si wàllu alimentation wala exemple alimentation lañu joxe tey exemple si biir bureau bi léegi mu jël ay clients yoo xam ne dañoo jënd ay somme yu bari léegi nag da leen bëgg a defar facture parce que am na certains clients yoo xam ne bu ñu jëndee li ñu jënd dañ koo bëgg a def par exemple dañoo bëgg mu nekk dañ ko bëgg daal mu leer leen seen bopp lan ak lan jënd ba xam amul yenn erreur yoo xam ne am na si léegi nag day obligé pour wax demander ki nga xam mooy borom bitig bi mu defal leen facture léegi borom bitig bi nag au lieu que muy jël kay ak bigam di def ay facture di bind naan huile exactement quantité de exemple di jël temps bépp léegi ak sa propre téléphone léegi mën nga créer ak sa facture bépp loo xam ne yaa ngi yëngatu rek mën nga koo defal facture léegi nga utiliser ko voilà bu fekkee ne da nga ko bëgg envoyer nga envoyer bu fekkee ne da nga ko bëgg a imprimer nga imprimer ko daa koy jox client bi léegi c'est très simple léegi bu fekkee ne yaa ngi utiliser Android wala iPhone wala li nga xam moo di sa PC yëpp mën ngaa utiliser même logiciel bi léegi première chose bi li ñu njëkk a def logiciel bi nag amul li nga xam moo di Play Store léegi dañuy ñëw suñu Google Chrome léegi une fois ñu dugg suñu Google Chrome léegi dañuy dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé exemple PayMe PAYM voilà léegi ñu def PayMe léegi ñu bës entrée léegi une fois bës entrée léegi da ngay ñëw si première option moo nekk nii PayMe voilà léegi bu fekkee ne voilà nee na la voilà léegi bu fekkee ne yaa ngi utiliser iPhone da ngay ñëw fi mu la defal tel download vers App Store bu fekkee ne yaa ngi utiliser li nga xam moo di Android nga dem Google Play voilà léegi comme que Android ngay utiliser da ngay cliquer fi mu la defal Google Play une fois boo cliquer Google Play rek moom da lay indil logo télécharge comme que ñu dañ ko télécharge ba pare moo tax mu ñuy demander voilà télécharger léegi dañuy bës annuler voilà une fois télécharge nañ suñu application ba pare léegi dañuy xool si menu bi léegi bu ñu xool si menu bi di leen gis mu defal ñu voilà application moom nekk léegi ñu tëjee ko léegi une fois ñu tëjee suñu application léegi dañuy demander ñu créer benn compte bu fekkee ne am nga compte ba pare léegi da ngay dugal connecté ak sa compte bu fekkee ne amagoo compte nag boo xoolee suuf am na fu mu la defal créer un compte léegi da ngay dugg bind sa tur par exemple nga bind sa tur voilà bu la neexee ak sa sant léegi nga dugal sa adresse email bi nga xam ne moom nga bëgg a tijjee si compte bi léegi nga dugal sa mot de passe léegi nga bës j'inscris léegi une fois boo bësee j'inscris voilà bu fekkee na nga bëgg enregistrer mot de passe nga mën nga bës enregistrer léegi fii la option bi la leen di léegi fii lan ngay def mooy da ngay def sa nom entreprise cela bu fekkee ne yow yaa ngi yëngatu alimentation léegi mën nga def alimentation par exemple alimentation Kër Borom Touré voilà léegi def nga alimentation Kër Borom Touré par exemple léegi nga ñëw choisir secteur d'activité léegi nga ñëw xool mën ngaa utiliser voilà restaurant et alimentation voilà léegi nga ñëw ba suivant léegi une fois boo cliquer suivant voilà léegi nee na la siège social voilà l'adresse par exemple mën ngaa def Touba léegi nga ñëw def sa adresse email ñu dugal adresse email bi nga xam moom la defoon si début bi léegi nga dugal sa numéro de téléphone l'indicatif yi nag Sénégal lay nekk léegi nga bu fekkee na nga bëgg lu gaaw mën nga ñëw si sa barre de recherche nga tap S accent voilà automatiquement da lay indil Sénégal voilà léegi boo cliquer Sénégal léegi nga dugal sa numéro de téléphone léegi ñu dugal su numéro de téléphone léegi nga bës bu fekkee da nga am beneen numéro boo xam da nga bëgg ak ajouter si facture yi boo xool am na fa mu la defal ajouter un autre contact léegi ñu bi leen bëgg a def si facture bi
voilà léegi ne la enregistrer vos informations fiscales et éviter les retards en préparant vos documents administratifs à l'avance. Voilà léegi mën na def numéro registre commerce. Voilà numéro registre commerce. Voilà par exemple nga def sa exemple bu fekkee ne yow bu fekkee na am nga registre du commerce. Voilà léegi mën nga dugal numéro par exemple rek ñu dugal benn exemple. Par exemple numéro d'identification. Voilà ñu dugal ñu identification 17. Voilà léegi bu fekk yow fii nekk da ngay dugal sa propre information, cela veut dire que sa registre commerce ak li nga xam mooy sa numéro identification. Voilà nga bës suivant léegi boo bës suivant une fois boo bës suivant ne la statut juridique. Voilà léegi mën nga jël entreprise individuelle. léegi nga ñëw fi mu la defal numéro compte bancaire. Par exemple fekk am nga compte bancaire mën nga dugal sa numéro compte bancaire. Voilà nga dugal sa numéro compte bancaire. Voilà léegi bu fekk am nga site internet. Voilà nga dugal sa site bu fekk amoo site internet mën nga def https://facebook.com. fekk na amoo ko li nga xam moo di site internet nga def facebook.com. léegi nga ba suivant. léegi boobu si suivant léegi nee naa la nag nga dugal sa li nga xam moo di sa logo bi nga xam moom nga bëgg mu nekk sa facture yi. léegi nga cliquer télécharge logo. léegi ñun suñu logo bi la ñu bëgg a dugal muy logo Like Mobile. une fois boobu sa logo Like Mobile boo cliquer de sa logo ba pare léegi nga ñëw télécharger la signature. léegi nga def sa signature. voilà signature bi teg voilà mën nañoo defaat même logo bi rek mais bu fekk am nga sa propre signature da nga koy imprimer nga def ko sa téléphone léegi nga dugal ko. Voilà mais ay exemple lay ñor fi rek léegi nga bës suivant. léegi boo dee suivant nee na la personnaliser votre style de facturation. Voilà ñu choisir la modèle de facture modèle bi nga xam moom mu bëgg facture di ko mel. Voilà exemple boo duggee. Voilà léegi modèle bi nga xam moom nga bëgg mel maam cela veut dire que taille bi nga xam moom nga bëgg mu mel ko. Voilà yaa xool fi da leen di plusieurs modèles léegi da ngay xool ban modèle nga bëgg sa facture maam di ko mel. Voilà fii da leen di plusieurs modèles yaa xool bi nga xam moom mu bëgg. Par exemple ñun mën nañoo jël modèle bi. Voilà ñu patienté. Voilà léegi bu fekkee ne dafa am yoo si bëgg dalee nee na la boo kluwee sa modèle bi nii la mel. léegi bu fekkee ne dafa am yoo si bëgg changer sa cela couleur beeg yi léegi mën nga def say propre changement. léegi bu fekkee ne ni nga ko bëgg bàyyi automatiquement mën nga bës appliquer. léegi une fois boo si appliquer léegi da ngay bës terminer. léegi boo bësee terminer léegi mën nga patienter. Voilà léegi une fois boo patienté léegi sa application léegi tijjee ko na. léegi nag yow defoo ko facture amagoo facture mais application bi rek nga doon tijji. léegi bu fekkee na nga bëgg a créer sa propre facture boo xam ne dafa am benn client boo dafa ñëw def comme ni ñu ko waxee si début vidéo bi dafa def jënd li mu jënd ba pare léegi nga bëgg ko defar propre facture am cela veut dire que moo xam leen mu nekk ak la mu jar léegi nag ngay def ba def ko sa téléphone. léegi boo xool am na fu mu lay defal plus niveau léegi na nga cliquer niveau bi léegi nga bës voilà un particulier. Voilà nga bës ajouter. Voilà léegi da ngay bës information léegi mën nga def information nga def voilà par exemple non appel non bi. Voilà Sénégal comme ni nga ñëw pay nga def Sénégal. une fois boo bësee Sénégal secteur d'activité. Voilà adresse yi yëpp defal nga ko sa commandement bi. léegi adresse à la personne adresse de la personne. Voilà adresse de la personne par exemple nga fan la dëkk par exemple nga def Touba rek. adresse email
nga dugal adresse email am par exemple. léegi nga bës contact nga def contact am par exemple. léegi nga bës enregistrer. voilà léegi boo see enregistré rek automatiquement créé na la facture client bi voilà ñu préciser ko nag maam dañ ko fàtte wax si vidéo léegi fekkee ne yow da nga bëgg a def client bi da nga ko bëgg a def propre facture am moom ngay cliquer si plus bi information yi nga xam ne moom lañ doon def sànq mooy information client bi ça veut dire que information client bi adresse email am numéro contact am voilà ak fu mu dëkk ak yooyu yëpp bu la neexee man nga ko def mais c'est pas obligatoire nag mais nag bu la neexee mën nga ko remplir. voilà léegi créé def nañ information ba pare léegi dañuy ñëw cliquer ci client bi facture client bi par exemple léegi boo fekk voilà léegi nag voilà fii ne amagul benn objet boo xam ne moom lañ defoo ko ci facture bi léegi dañuy cliquer ci plus bi léegi boo cliquer ci plus bi voilà nom du projet ñu def alimentation ñu bës ajouter voilà léegi may en cours de validation léegi ñu cliquer voilà léegi bu ñu cliquer à alimentation léegi fii da la indi deux options mu ne la créer avec Léa créer manuel voilà boo defee créer avec Léa cela veut dire que l'intelligence artificielle bi moom da ngay indi titre bi nga xam moom nga bëgg a def sax cela bu fekkee ne alimentation wala restaurant wala yaa xool léegi boo indee titre bi automatiquement avec l'intelligence artificielle moom da lay bindal automatiquement da lay defal automatiquement sa facture mais nag bu fekkee na nga bëgg a créer say propre facture am yooyu xam ne yaa koy dugal si biir léegi da ngay ñëw cliquer fi mu ne defal créer manuel voilà léegi boo defee créer manuel voilà léegi nga voilà léegi nga patienté voilà léegi bu patienté léegi fii la nii léegi fekk na nga bëgg a dugal da nga bëgg a dugal benn élément fii la lay indil voilà léegi bu fekkee ne nga destination bi lan la huile nga def huile par exemple nga def enregistrer quantité 2 salade 2 litres prix nga def 2500 voilà automatiquement da lay indil montant total léegi bu fekkee na nga bëgg a def riz nga def riz léegi boo fa riz quantité 2 sacs de riz prix 15000 automatiquement da lay indil total bi voilà. léegi def nga huile quantité 2 prix 2500 mu defal montant total nga def riz quantité 2 prix 15000 mu defal quantité voilà li nga xam moo di 30 fekk dafa am beneen boo si bëgg a yokkaat mën nga bës voilà nouvel élément bës 1 léegi nag li si gën nag da ngay xool ban yëpp benn la nga def ko total léegi am na riz huile voilà des na savon chocolat ak beurre léegi da ngay def nga savon chocolat beurre par exemple léegi c'est terminé léegi ngay ñëw fii def savon léegi def nga savon léegi da ngay ñëw fii def par exemple rek chocolat par exemple nga def chocolat beurre yëpp ay exemple la rek par exemple rek chocolat beurre voilà léegi def nga savon chocolat beurre léegi quantité savon bi dafa nga def 5 prix 400 mu ni la total nga def chocolat quantité 5 prix 800 mu ni la total beurre quantité 6 prix 700 wala 600 mu ni la
moo niroo tolloon voilà léegi nag créer nga sa propre facture léegi bu fekkee ne client bi maam dafa ñëwoon jënd huile jënd riz jënd savon jënd chocolat jënd beurre léegi nag au lieu ngay jël sa kay ak bic wala sa papier di jël sa bic maam di jël sa temps bi di bind naan huile riz savon léegi ak sa propre téléphone léegi mën nga kaa créer ak sa ak li nga xam ne moo di sa propre facture léegi créer nga sa facture ba pare léegi nan nga def pour enregistrer boo xoolee si ko am na fu mu la defal logo enregistré léegi da nga cliquer léegi nga patienté waaw léegi boo cliquer nga patienté voilà léegi parfois day nekk en cours de validation léegi boo patienté automatiquement dina la enregistrer sa li nga xam ne sa facture voilà léegi une fois voilà léegi ma ngi nekk en cours de validation voilà léegi facture bi validé na ma facture validé na ko ba ma ngi en cours de validation léegi bu fekkee ne bu la neex da mën nga ko def maam enregistré normalement bu la neex da mën nga bàyyi validation bi jàll mais nag voilà léegi nan ngay def da ngay ñëw cliquer sur 3 points en dessous nga bës télécharger léegi une fois boobu aussi télécharger nga patienter léegi del télécharger sa facture voilà léegi facture bi bi ñu doon def léegi moom moo nekk nii voilà léegi bu ñu ko zoomé da nga gis defal na la riz chocolat beurre voilà quantité prix voilà yëpp prix normal léegi client bi defar nga ko propre facture ba pare léegi logo bi nga xam ne moom la logo bi ñu leen di wax moo nekk nii logo bi ñu leen def si kaw léegi logo bi moom moo nekk nii léegi bu fekkee na nga ko bëgg a envoyer client bi mën nga bës envoyer bu fekkee na nga ko bëgg a imprimer jox ko mën nga koy def imprimer voilà léegi da ngay bës envoyer voilà léegi boo bës envoyer léegi bu fekkee ne WhatsApp ko bëgg envoyer client bi nga bës envoyer WhatsApp nga dugg si nga par exemple nga dem si client bi nga xam ne moom nga ko bëgg envoyer une fois léegi nga bës envoyer voilà léegi sa facture defar nga ko pare léegi dugg si numéro client bi moom nga ko bëgg envoyer léegi voilà léegi une fois boo ko envoyé ba pare rek moom bu ko neexee mën na ko imprimer téye ko wala yow bu fekkee ne yow tamit client bi dafa ñëw sa place yow bu la neexee mën nga ko imprimer nga jox ko voilà léegi sama gars yi noonu rek lañu créer facture jërëtul ngay inquiété wu di maam di jël wala jërëtul ngay jël sa temps bi di jël sa bic ak feuille di créer say propre facture di jël sa temps bi léegi ak sa propre téléphone léegi mën nga créer sa facture bu la neex ak si looy bépp looy yëngatu mais nag tey exemple bi dañ ko jox si alimentation mais fekk ne yaa ngi yëngatu si wàllum cosmétique wala ngay yëngatu si ay bijouterie yi yaa xam si loo yëngatu rek muy laaj facture wala muy laaj comptabilité léegi am nga possibilité def ak sa propre facture ak sa propre téléphone voilà sama gars léegi foofu lay yemale vidéo bi di leen jox di dégg si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.